Wow, Ali Gueye, nous sommes contents de daral bi ñu dalal ñom lay nuyu di ziar. Ñu ngi lay dello ziar. Wow, Ali bëggoon ñu ñaar xam kañ nga dugg école ak fan nga défé sa élémentaire. Wow, man maay dugg école 2004-2005 je pense. Maay def sama élémentaire sama dëkk Thiarène. Wow, ba légui bëggoon ñu ñaar xam ndax bi ngay nekk élève xam nga instant yi bachelier ogon ñaa xam yeen souvenir nga am du lu tousé lool yima gëna tousé ci école baaw fait école man lima ci gëna tousé bari na ndax comme ñëpp hein xalé soy nekk xalé da ngay am fuga wu dem école wala sama premier souvenir wala 2004 bi may dugg école juste ben anecdote bu ndaw rek tani police yi ñogi bes mère jëndaloon mako mu nekk fofu nonu défilé jaay prek mais malheureusement sama premier entrée sale ci la jël ngej bo xamné carrément bu ñibé joyna kër gi yépp pour ñu génn na école wa ci lolu amna yenen souvenir yu bari yo xamné carrément suñ ko fi doon yaatal tu vois fi lañu fanan quoi dañuy sen dañ koy dañ yëm ci bobu rek amna ak question yi di ñew dinañ mëna gëna yaatal waaw aliou bëggu ñu ñaan xam ba légui yow bi ngay nekk élève scientifique ngone wala littéraire évidemment so xolé accent bi rek war nga xamné littéraire la man j'ai toujours été anti math d'ailleurs math lan mo doore won bej bi malay wax sank sax math musuma ko mon quatre opération lum dédé discours dana ko jël ndax multiplication rek ak addition la monon soustraction bi da dan ciul ak division bi tayé sax yeen say mu dan doy war lol mais langue mom yalla tagaton nako ñu bëgg ko depuis enfance quoi vraiment waaw aliou gey ba légui bëggoon ñu ñaar xam ban matière moy sa matière préférée sama matière préférée bari na tout ce qui est langue j'aime mais ko xam aliou gey xam ko ci anglais ak espagnol yalla dafa dogal langue yoy mom sama bir deret lay daw tel na ko bëgg aussi yalla ma ci dimbalé ñu ci sutur lu bu baax quoi waaw ba légui aliou gey bëggoon ñu ñaar xam yan matière ngay am moy bu faible bu lu toucher lool amna matière yo xamne do ci sax am note c'est évident so nekk L' wa L' xamna lañu wax mathématiques la bon d'ailleurs gëj na am sax 1 daaw jek ba légui 0 rek la am ndax ma yalla fama bolé prof bo xamne mom ça passe ou ça casse rek da ngay japp rek wala nga fausé té ñun mom mënon ko bëggoon ko tudun di triré waaw di wax aussi xalé yi buñ ci melni man ndax regret rek lama jutal ndax tay fekkon mën nako warna ci mëna am mention affaire yu non mais bañ bi mako bañ ak tel ko baye bi mako téla baye tay ay regret lama suscitel motax ma ngi len koy moytu lo té len wax ñu def ci effort ndax bon matière yépp ça ben la quoi ñu ci japp rek yalla baax na dina ñew waaw aliou gey ba légui bëggoon ñaa xam parce que dañuy wax naan ñom ay sédu ay Thiarène liggéey dafa bari activité yoy jëk mëno ko bolé ak ñangam bëggoon ñaa xam yow nan nga def ba bolé ko ak sa ñang ba tay ji nga am sa bac lool tam mom du ci ñun ci yalla la ndax lu nara baax rek lu baax lu ne yalla ko baaxal te aussi dëgg la gaay dañ ci bari di wax mais man japp naa ne aussi lool warul mëna téré jàng kenn
ndax mën nga liggéey te jàng comme li américain yi di wax rek work hard play hard mën nga liggéey lu métti soo paree nga dem foofu si mën nga combiné yooyu comprendre nga mais nag yàlla dogal na aussi dañoo am pàkk boo xam ne moo ñu tàggatal suñu bopp moo ñu tàggatal boppam ci jàng bëggul ñu nekk ci yenn coono yi loolu aussi dañ ko ci félicité di ko ñaanal yàlla yàlla yox kàttan bi ginnaaw yàlla yonent bi moo tax yooyu yëpp ñu nekkuñ ci ndax mënoon na def ñu yeneen paa yi jëndal ñu saret ndax am na mooy yi mais xam na ne jàng mooy suñu ëllëg moo tax mu teel ñu ci tàggat ndax américain yi dañuy wax lu am solo Obama sax daanaka moo ko promouvoir suma yeboon our education our future maanaam jàng bi mooy suñu futur alhamdulillah bi ko sama papa xamee xam loolu nag tàggat ñu ci tey alhamdulillah quoi ñuy sant yàlla bu baax. Waaw bëggoon ñu xam bi ngay nekk mooy bi ngay def terminal daal sa bac ni nga ko doon waajee ndax mbaa méttiwut yooyu noonu tam. Waaw question boobu dinaa si sawar tont te aussi dinaa si jox ay jàngale yu am solo ndax yàlla dafa dogal ma def bac deux fois ko xam Aliou Guèye xam na Aliou Guèye c' est quelqu'un de fougueux man dama fougueux comprendre dama bëri tension genre ak excès de confiance dafa nekk si man mais bac mooy classe boo xam ne classe bu sérieux la loo ko booleeg mu bàyyi la loolu te dem yoonam comprendre nga kon tey ci tey première année bi su ma yëg wane metti woon na trop ak greffe yi ndax dañoo manqué woon ay prof greffe d' ailleurs illustré wu nañ ci ku seetaan vidéo YouTube donc di ñu si gis sinon di ñu si dégg mais nag deuxième année bi moom ni ko préparé bon comme ni mu bëri di préparé làmb rek bàyyi lépp concentré wu ci bac bi rayante xam nga daa am benn mythe boo xam ne moom bëgg naa ko démystifier dindi ko ci bopp nit ñi mooy li gars yi wax bac sens la affaire yooyu noonu loolu taxawul sens ci kaw nga jàng li nga jàng di yenn bac mooy classe boo xam ne classe bu sérieux la examen bu sérieux la kon ñu koy def ak ñi nga xam ne si ñoo ñu jàllee ñoo ñëw di ko def maa ngi sàkk si ñoom ñu def au sérieux bàyyi lépp concentré wu ci bac bi ndax comme li booy ñaa dégal di wax rek su jeexee jeex na waaw di leen ñaanal aussi su ndox yi di ko def yàlla may leen ci ndam lu koy seen jort di wax li sa seetlu ci kaw ci kanam ndax lépp moom la vraiment. Waaw Aliou Guèye ba léegi bëggoon nit ñaa xam en tant que élève yan activité nga daan nekk ci école bi maanaam ngay diriger yooyu noonu tam. Waaw loolu moom ya bëri na la ma ci nu ñu koy waxee bëri na ci yoo xam ne fees naa ci lool maanaam club yi comme club anglais bi ma nekkoon président c' était à 2017-2018 nekkoon naa aussi ministre de l' information ci kii bi gouvernement scolaire bi mooy année bi Dame Diatara di nekk président. Nekkoon naa aussi ci club espagnol bi récemment nekkoon naa ci voilà te aussi lu am solo la maa ngi wax sama rakk yi aussi ñu nekk ci ndax dina leen poussé ñu xam na gars yi jiitee dina leen poussé aussi ñu am art de parler bi ndax wax yombul te yu mel noonu vraiment dina la former dina la jàppale ba soo toogee ci le mel public da nga mën a express yourself sans problème. Waa Aliou Guèye bëggoon ñaar xam yan message ngay lancé sa mbokki élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo war a ñëw di nekk terminal war a def bac nanen ko war a préparé daal. Waaw loolu yaakaar naa damay tënk li ma waxoon sànq rek bac moom classe bu sérieux la boo xam ne loo ko booleeg mu bàyyi la ko jàng en général moo mel noonu jàng dafa fiir mag ñu dañ koy faral di wax di leen wax ñu nekk ci rek day day night di exercé wu voilà def ay cours de renforcement si possible ndax am na yoo xam ne profit duñ ko mën a def classe am na yoo xam ne day échappé soo ko jëlul la def ay prise de note voilà def ay recherche ci internet bi am cahier boo xam ne pour note kese la ndax day faciliter su révision yi jotee nga jël ko mën ko boole ci say bagage mu yokk la quoi bu leen xeeb dara dem leen Google dem leen fépp def ay recherche ndax connaissance moom comme ni ko gëndi mi def daan waxee dem ba siin sax s'il le faut kon yéen yàlla dogal na leen lise seedu ay crack ñu ngi fi d' ailleurs maa ngi nuyu sama prof yi ku ci mel ni monsieur Diaw sama idole ki def ci man li tax mu bëgg anglais ñoom monsieur Barrow monsieur Ba ku lim da ngay juum maa ngi leen di ñaanal aussi seen carrière yàlla leeral leen di wax booy aussi nañ ci nekk rek bañ a bàyyi lépp never give up incha allah gars yi dina baax. Waaw Aliou ñoo ngi ci fin émission bi bëggoon ñaa xam lan mooy sa dernier mot. Bon sama dernier mot moom mooy sant di gërëm rek ndax ku commencé présenté wu nuyoo war nga sant ba pare gërëm ndax loolooy logique bagages yi di rafetlu aussi émission bi di wax am naa contentement trop ci émission bi. Vraiment bu ma ñëwee léegi teg ngeen ma ci condition yu baax d' ailleurs jox nañ ñu fi ataay bu neex man ak sama cousin bi ma àndal
té lool aussi c'était pas évident kon dal carrément di len wax ci ko ci kanam borom bi bax ngeen wala émission bi ak sen site bi lepp lo len ci bëgg yalla na defal len ci lu koy sen jortu then you know thank you so much for having me you know thank you ok mbokki internet ñong len jox dig dajé ci benen élève ou benen étudiant ak benen numéro sama don ki ni ma lay digal soko topé